ñeenti mbir mu ngi nii yoo xamante ni jullit bu nekk war na góorgóorlu xam ko mooy jamono yu yu muy taw mooy ñeenti mbir bi ci njëkk buy taw na nga ñaan bi yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam buy taw nga wax allahumma sayyiban naafian ñaan bi ngay wax buy taw allahumma sayyiban naafian jamono yu muy taw aussi yàlla da ci nangu ñaan na nga ci ñaan le maximum macha allah ñaan boo macha allah boo mën nga ñaan ko ci waaw nga ñaan ci ñaanal sa bopp ñaanal sa njaboot yàlla da ciy nangu ñaan jamono yu muy taw yàlla da ciy nangu ñaan profitool kon nga ciy ñaan ñetteel bi mooy buy taw des fois nga dégg ay dënd muy tonnerre bi gis nga loolu des fois sax day sabablu ay nit di ci gaañu di ci génn àdduna mooy tonnerre bi buy dëndu nga daal di ñaan aussi ñaan bi yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam subhaanalladi yusabbihu raadu bihamdihi wal malaikatu min xiifatihi ñaan bi ngay ñaan bu amee donc tonnerre buy dëndu lii ngay ñaan mooy ñaan bi subhaanalladi yusabbihu raadu bihamdihi wal malaikatu min xiifatihi waaw bu dee taw na ba sebet taw bi arrêté na nga daal di ñaan ne mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi ñeenti minimum julli bu nekk na góorgóorlu daal di koy xam jàng ko jàngal ko njabootam yàlla na yàlla may ñu xéewal fi dunya wal axira musal ñu ci lépp lu bon fi dunya wal axira amin ya rabbal alamin